te ñoom maag moom dañoo bokk xarit yu bëri barke Seydina Mohamed. saa waay moo ci des de. waaw moo ci des nee naa la tournoi baa ngi soog a démarré tournoi bi mu ngi soog a démarré lu leer laa la wax. amul yooyu bàyyiwuñ ko da ngay waay pusal ni nga amul yooyu. bul foto day nax de da lay nax bu ko faale jugal yaay demal jugal tournoi baa ngi soog a démarré tournoi baa ngi soog a démarré barke yaa Rasulullah waaw di profité di sam benn xarit may sa sant yàlla bitik Colobane di xaalis bu bëri la ma yónnee ci guddi Ahmed Sam maa ngi koy sant bu baax gis naa taxawaay bi di sant waa Réfane gépp waa Bawol gépp maa leen di sant bu baax di nuyu waa Bawol yëpp daal maa ngi leen di sant sama mbokki séeréer yi képp kuy Bawol daal maa ngi leen di sant di leen wax ñu gën a jàpp ci affaire yi bu baax a baax a baax tournoi baa ngi soog a démarré Badam affaire yaa ngi soog a démarré jaajëf kontaan nañ ci moom bu baax a baax kooku mooy Gamou Gueye ñu ngi koy bëggee mais mënu ma si dara déedéet maa lay siyaar maa lay nuyu boo caati Yaraax ñu ngi lay nuyu mu gaaw tuuti ñu ngi lay nuyu waaw ñu ngi lay fay bu baax a baax félicitations waaw merci ci respect bi nga jox sa adversaire entraîneur am ne daa bëgg a ñëw caatu Yaraax félicitations bi ci respect bi nga jox sa adversaire waaw merci beaucoup félicitations ci respect bi nga jox sénégalais yi ci bëre bi bëre nga lu rëy bëre nga bëre champion tu as fait un très grand combat tey ñu ngi lay nuyu ñu bàyyi la ak waa àdduna waaw di wax ne vraiment ñun ay ndaw lañ rek Caatu Yoff mi champion la te champion la ci lamb te dañ koy dégg ci lamb aussi tey da di ay ndaw a daje ay champion mooy li ma waxoon maa ngi waxoon ne góor mënul góor ñu ne noo góor mën na góor parce que xam naa ne lamb mën na jeexee fu ne mën naa ko daan que mën na ma daan di jégalu tamit askanu Yoff bi yëpp di wax ne Yoff ak Yaraax ñoo bokk ndey benn lañ xas-xas loo nañ fi saaga nañ fi mais sport la rek mais lamb la rek waaw lu tax nga daan ko dóor ko lamb la rek li geste bi nga def c'est anti sportif d'accord ruñ defal nànk rek dama laa gërëm léegi dama lay waxaat geste bi nga def c'est anti sportif du yoon waroo koo def parce que yow tu es un grand champion yow jégalu Sénégal jégalu CNG et que ça soit la dernière fois man chaque jour moom à la violence lay woote sama deret moo tàngoon ma def nii sa Caatu Yoff mais maa ngi tuubal CNG waaw maa ngi tuubal Caatu Yoff waaw di tuubal ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi saf di tuubal Modou Mbaye waaw di wax ne man xamee ñu ma ci lii man ci respect lañ ma xamee déedéet waaw li bu amee wallaay li bu amee du ma ko bëggee sax doxaar bu waaw xam naa daa bëggoon fayu rek mais dama juum rek yaa ngi dégg mais maa ngi tuubal ñëpp di tuubal ñëpp dëgg yàlla Yaraax mbooloo bi Yaraax waaw vraiment Yaraax aw ma seen fay Sénégal lay wax ndax tey am na ñoo xam ne ay njaga njaari ñi jógewu ñu Yaraax ñenn ñaa ngi jógee Kër Massar Malika xam nga adduna bi ñëpp Caaroy waa Maris Darou Salam Dalifort Yaraax zone 7 ñëpp waa Yaraax surtout seen lamb jooju mais lamb ji comme tournoi bi doo ci woon favori mais waaw man xam naa la mais rek dafa amoon lu taxoon gars yi xam nga lamb loo doon champion benn affaire bu tuuti rek day tax gars yi di la xarab yow xam nga ne man tegle naa fi 10 victoire maa la wax lii lu leer di ko tànnee à ma manière nga naa ma borom seconde yi dëgg la lu ne def naa ko dëgg la tey bu ma ñëwee gars yi naan duma favori ci kaw gars yi ay ree la may def xam nga lan mooy sa problème tournoi toujours dafay am tokaar day am tokaar san ba pas dire que gars yi la mën a comprendre tokaar mooy ki mujjee ñëw rek man bettoo ma de waaw mais Yékini Junior moo doon favori yu tournoi en 2006 ndeysaan ban victoire la ci am daal mu ñu dara di gërëm tamit waa 100% Yaraax bu ci mel ni Bos Diamba mi toog ñoom Bos Sow ñoom Moussa Ndoye Gamou Gueye bi nga daanoon favori la woon Papa Diop a ngi noonu sama copain Papa Diop di gërëm Yaraax yëpp tey su ma limee nii ñu bëri dañ may moom ñi mu bëri ñëpp da leen ñi ma jàppale ci wàllu moyen maa ngi leen di yow yaa jàppale sant bu baax ba pare ñu ne sa combat da nga tu es trop stratège day naxe rek quoi stratégie da ngay nax sa adversaire waaw da ngay naxaate yow déggoo man Yaraax laa dëkk Yaraax moo am parc amul fii nii Dakar Yaraax rek ñun ñooy yeewu ñun di dégg gaynde di xiiru ñun ñoo ko am ñun di jàpp jën yu bees tàq di ci lekk ñun rek ñoo ko am Père Bécaye maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax géej bu neex la ñu yore moo tax ñuy daan Ahmed Dramé maa ngi koy bëggee waa mairie Yaraax surtout Mohamed Dramé vraiment moom am na stress ci Caatu Yaraax trop gërëm naa Ahmed Dramé bu baax a baax waa mairie Yaraax gis naa seen jàppale ñi ma jàppale ñëpp tamit après dinaa woo site internet gërëm leen ñoom ñëpp ndax mënu ma leen sant fii Serigne Diour
dégg naa ko. mon frère yëpp. après vraiment gërëm naa ñëpp daal nañ ma baal nag balaa may juum. di sant sa papa sant sama yaay di sant suñuy famille yëpp. waaw di sant waa Yaraax di leen wax ne xaar leen ma maa ngi ñëw maa ngi ci yoon bi. Ousmane ci loo nekk. toogal. loo wax. man maa ngi nii. waaw wax nañ ba mu dee. waaw. boo ñibbee confirmé ko bu tax wala moog Aliou Fatou. yow bu na invité émission bi nga ci ñëw wala Aliou Fatou bu ñëw baax na man léegi dinaa leen laaj ci semaine prochaine naa leen laaj. xam nga ci ñu dinaa la woo. waaw pencum lam. waaw. Aliou Fatou. félicitations. Jugal kaay toog fii. kaay toog fii yow. yow booy booy Yaraax na nga ko sóoraale. sama coach la. non far fils barki Serigne Touba Mbacke non mais noonu la. moo ko defar. bor la buñ ñu lebaloon foog ñu fay ko. macha allah maa ko xam enseigné leen ñu ngi sant CNG 2F ñëpp ñu ngi leen di sant. jaajëf. macha allah. Wos alors tey indi ngeen seen champion am na ndam loo leen wax. waaw dañuy sant yàlla rek di santaat yàlla bu baax a baax di sant Yaraax gi yëpp di santaat Yaraax gi yëpp ndax dañoo dugg ci glace bi ñu def ci baax xam nga di wax sa waay barki alxuraanu karim combat bi dañ cee liggéey billaay wallaay koor gi bëccëg la ñuy nekk di kontaan ba pare dañuy seet sas bu rëy entraîneur yeeg yëpp nit ñi dem leen ngeen entraîné seen bopp ñu jël lépp teg ko sama loxo kon man maa ngi ëppoon pression ndax dañoo jël caat teg ko sama loxo. waaw mais as borom kuur gaa ngi noonu. as lii. day dëbb roof. as lamb tamit am na lu ne. waaw lii baax na. lii nag gaw la yee ko indi. gaw la yee ko indi ci lamb. lii nag gaw la yee ko indi. kii mbër la rek xamoo tax gaw la yee ko indi. gaw la yee la xamoo gàllaaju gaw la la. gàllaaju gaw la la. gàllaaju gaw la la. gàllaaju gaw la la. laay. ñoom ñoo fi indi lii ay waay bul dagg sunu fii lii. jaaral ne. waa kay. kii gàlla yow. non bloqué yow kii gàlla. jàmm maa ngi lay nuyu. sant Serigne Touba bu wér. ci loo nekk. sant Serigne Touba maa ngi lay nuyu bu baax. ñu ngi lay siyaare. di nuyu sama père mais di nuyu Abdoulaye Ndiaye sama grand. di nuyu Faram. di nuyu waa Jandeer yëpp. waaw ak waa Kaya. ndeysaan. ak famille Ndiaye yëpp. waaw. ak sama gars yi mandal ñoom Antoine Gueye Sodou Falak ñoom Moussa Oulda Mbaye ñoom maa ngi nuyu ñëpp daal di ñaanal sama rakk bi war a bëre Mbour tey yàlla may ko gën gaa ngi noonu gën yu mën a tëbb ngi nii nag. ndeysaan macha allah. yow yaay Sodou Falak. Jam Téeri mi ngi noonu. mais amagoo combat. yow xam nga ne amoo combat nag. mais Jam da ngaa war a bëre. jàppal dama bokk ci làmb de. Abdoulaye Ndiaye lu mu wax si yow. Abdoulaye Ndiaye moom bàyyi na ma. non. doonoo xulóog maa moom. déedéet. mais kon boo xulóog moom moo xulóog yow de. yow maa ñëw ak papa. mais alors sa xel ci ku mu nekk. bari na Serigne Ndiaye muy combat. Serigne Ndiaye bu Fass. kan la war a bëre. Jam Téeri wuyul Serigne Ndiaye bu Fass. combat la. waaw comme que amul Serigne Ndiaye am na combat. mi ngi nii toog du ma bàyyi ba mu dem moo ko lamb ji amatul damaa doon champion soo bëriwul ñi ngay bañ dañ lay raw. waaw te kii mbëru dëkk la Jam Téeri ëppoo ko mbooloo. mbëru penc la. mën naa bëri bala nga ko kontaan ci moom nga fekk ko biir yar biir Kayar. bu ñuy génn sa yaram day daw. maa fa dem mais mi ngi nii daa am benn lu ne ci moom. yónni nga ma Kayar ci géej gi yàlla la lay andil teg lamb ji amul temps di xaar dafa war a bëri. ndeysaan mais foo ko jox mu ni bëgguma ko loo ci man moom bii mi ngi nii. bàyyi taamu bi da ngay taamu nag. xam nga Mourou Mbaye ni ku nekk li ngay liggéey dañ ci ñaan yàlla avance comprendre nga man dafa am ñoo xam ne dama war a bëre ak ñoom man defuñu lu ma deful kon mun ñu fay bàyyi dem saa ñu bëre ak man mënul nekk man wurma bi man maa seen mbir mi nga xamante ne bëgguma lu yomb man lu yomb bëgguma ko xaaruma ko tamit. yow doonu bàyyi yow booy mee. kalaaf bi xajoon nga si. kalaaf bi pulu du saane bi wala yaa ci waroon dugg. mais dafa amoon lu ko gàllankoor mu demoon loolu moo tax bokkul ci kalaaf bi mais su amulee combat dañuy préparer kalaaf déwén soo amul kalaaf déwén ñu utal adversaire bu baax nga bëri. xam nga ne ba ma jàmm rek daloon. pare nga pour kalaaf déwén. pare naa pour ñëpp. jeex na da ngay bokk jeex na kontaan nañ ci yow ñu ngi lay jaajëfal. waaw di ziaraat ñëpp rek. jaajëf di wax sama supporters yi. kaay nan gën a mobilisé wu. waxal ak Abdoulaye bii ci jour bi kii mooy tëj di suñu monsieur le maire bu baax a baax. waxal ak moom ndax muy kii Momadou Ba. di ku ñu koy jàppale Jam Téeri rek maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax bàyyuma kenn. merci jërëjëf. yéen ak Jam Téeri ànd yéen. waaw wax leen mu gaaw Fadam teel leen. Sëñ Fala ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi lay ziar Père Fadam. loo bëggoon a wax. waaw ginnaaw bi sant yàlla jul si yonent bi
di sant sama yaay bu baax ñaan sama papa yàlla na ko yàlla jéggal gërëm ko père Begaay maa ngi lay ziar ak père ak Modou Mbaye ak Abdoulaye Ndiaye ak père Fadam maa lay bëgg di la ziar man combat laa bëgg damaa war a bëre mbër laa damaa war a bëre loolu laay wax na promoteur yi ñëw tëgg satu falang danoo war a bëre ñun bu ñuy jóge dafa sori te bu ñuy ñëw dañuy indi mbooloo ñu leen lancé appel ngeen jàppale ñu noo war a bëre ma jël direct jël ma direct jël ma direct maa ngi sant sama yaay bu baax di wax promoteur yi nañ ñëw jàppale satu falang doomu jëndeer bi dama am sama xaalis dafa nekk si lamb ji kontaan ci yow waaw na ma jël joxal kii mooy kan loo bëgg a wax waaye toogal nga wax nga may toogal nga koy jaay champion yi aja loolu waaw allez Fadam maa ngi lay nuyu père Begaay nuyu Modou Mbaye jaay champion ginnaaw ba sant yàlla ñu doon def sant ñu ñaanu waajur tey nag di teeku di félicité maay tuub kii di encouragé Albouri ndax yaakaar naa maa moom ñoo bokk tirit bu ñuy xaw ma li ko ci tubaab di waxee biir Jolof présentation kii kum daan. yow ñaata combat nga. man Cheikh Tidiane Niang laa mujjee bëre Cheikh Tidiane Niang. waaw Cheikh Tidiane mujjee daan. ma mujjee daan man maa Albouri. waaw daanaka la de. Garga 2 ngi noonu waaw Garga 2 ngi noonu. looy tàggoo. du Sané bëre fii sa mère bëre ma si kër ñëpp dama la daan kon man ay yoo xam ne war a bëre man ay naani Fall avant bëre yoo xam ne dama war a bëre. merci merci. waaw amu ko combat daal. amu ko combat boo bëre Cheikh Tidiane waaw jóge fii doole kese la doole kese la. demal nga xool sa loxo. waaw mbër la de. plateau bi non Asbega yàlla nga gudd fan. barki Rasulaay école Faye 2. Begaay maa lay ziar. maa lay ziar maa lay bëggee bu baax a baax. ci loo nekk. maa ngi nekk si borom liggéey rek. waaw di déglu waaw. yaa ngi waajal. waaw maa ngi waajal maa ngi waaw. non affaire c'est dur manqué na saa su ne ma am combat ma ñàkk am combat. waaw maa ngi doon déglu gars yi rek. waaw waaw di nuyu sama gars yi man la ku mel ne Ali Bane ak gars yi. am na solo Modou Mbaye. waaw di nuyu waa Thiaré Géej di nuyu àll lépp gépp bàyyi ma kenn. waaw di leen ziar bu baax yéen ñii. kontaan nañ ci yow. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. kontaan nañ ci yow Asbega combat. combat bu dernier combat ci Calaf journée tay bi. waaw dernier combat Calaf. dernier combat Calaf. Doudou Sané. ndeysaan. Garga 2. ndeysaan. arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom. ndeysaan. seer la. Garga 2 moo féete seen ndijoor à droite. waaw. Doudou Sané à gauche arbitre bi laaj na leen ndax pare nanu ñu ne waaw pare nanu ñoom ñaar ñu ngay léewtoo di 21h moo jot. waay 21h moo jot Doudou Sané. ndeysaan mu ngay mit. Doudou Sané Garga 2. ndeysaan. ñoom ñaar ñu ngi léewtoo. ndeysaan. alaaj Begaay combat bu doy waar ah. combat bu doy waar. doy waar Modou Mbaye. Doudou Sané. mais Doudou Sané garde bi dafa ouvert. waaw. Asbega bu ñuy wax un lutteur avec frappe un vrai lutteur avec frappe. waaw Doudou Sané tey nag am na ci client. am na ci client. Garga koo xamante ne pour mu manipuler ko du yomb. ña ngay xeex. attention door na ko mu daanu. oh. dama bari doole. waaw dama xale laa. dama bari doole xale laa. la ilaha illallah. oh oui loolu. Garga am na lu ko bett. kay. dama bari doole. xale laa loolu lay wax. waaw. la ilaha Habib Ndiaye ko indi Habib Ndiaye mi indi woon ama seen dem. waaw moo ko indi Tyson. Garga 2 dafa topp xeex bi. waaw non da doon bëree buntu la doon wut. buntu la doon wut fab coup bi ñëw bal perdu dal ko. coup perdu moo ko dal. non bal perdu la coup perdu. coup perdu la parce que moo ko dal. du lu mu waaj. waaw daa bari doole. Garga 2 la Doudou Sané kañ la loolu. le 18 moom laa la nuyoo sama ndiyaay. Mamadou maa ngi lay fay. mais Mamadou li ma nuyoo métti na Mamadou. waxtaanal. non na toog. waaw. Abdoulaye yaakaar naa ni. Doudou Sané def na affaire nuyu nañ la. non âge lamb tey jii. musuma koo gis. non âge d'abord mais lépp yow la Mbaye. ñu ngi nuyu Gaston Mbengue. ah. micro ngi nii. voilà âge. baal ma. waaw. non tey xol sedd na. waaw xol sedd na. maanaam tey képp ku bëgg lamb. waaw. ku bëgg lamb tey rek. waaw.
ah bëgg lamb tey. waaw kontaan nga. kontaan nga. mais maa ngi lay nuyu di nuyu Sénégal di nuyu njaboot suñu Abdou Lahad yëpp màggal suñu Abdou Lahad jeudi la te man ama ooma dul kër sëñ Abdou Lahad di nuyu sëñ Sidi sëñ Abdou Lahad mii sama wasila di sama sëriñ di sama baay di nuyu sëñ Abdou Lahad Karam Mbàkke ci Kàmbu Gay di nuyu waa kër sëñ Abdou Lahad yëpp ak fu ñu mën a ne di wax ni alxames la màggalu sëñ Abdou Lahad ku perdu la bis boobu dañoo ñor waaye coup perdu ko dal ah coup perdu moo dal. waaw coup perdu la dajeel mais jàmbaar la waaye xam nga luy problème bi combat bi nii rek la mënoon demee waaw parce que Garga dafay ndaanaan boo xam ni il faut mu dal ci kaw Doudou Sané pour jaxase ko pour daan ko ndax luur la way loolu la bëggoon waaye nag li mu bëggoon mën na ko bëgg mais Doudou xam na li mu bëgg waaw moo tax Doudou taxaw waaye as waaw le 2 juin ma jaaxal tey le 2 juin ndax Ndiaye Tine mi war a bëre ak Thiatou Yarakh léegi championnat bi relancé wu na nga ñëwaat Doudou Sané war a bëre combat bi mu waroon bëre départ bi moom Ndiaga Dollé ña nga jëm le 18 Kaolack drapeau président Bira Sène di CNG dañ koy sargal foofu tamit classe bi dafay dem benn combat moo fay dem ndax combat bi combat buy dabe la muy ban combat diggante Doudou Sané Ndiaga Dollé as nooy liggéeyantee loolu foofu la jëm ci Kaolack lañ jëm combat boobu Dakar a ko soxla mais amoo date Dakar waaw fallait nga génn dem ci région yi muy combat bu neex waaye di ñaanal Gaston Mbengue waaw pour fan ànd ak wér di encouragé Makan Mbengue en tout cas tey xol sedd na di ñaanal suma yaay bu baax waaye di gërëm ñi jàpp ci làmb ji yëpp Fadam maa ngi lay nuyu yaa ngi fekk ak moom waaw muy sunu jarbaat dëgg la am nga li am solo li nga nekk te gëm ko damuy dëkk ci yow damay wax ne nopp si njaboot boo koy jaay te am fulla du jar kii déglu nag li mu bëgg a dégg rek la bëgg a dégg dëgg la waaye yow mi waxit bàyyil xel kii déglu ndax âge ñaadaat nga def ci làmb dëgg la bari na ah bari na de waaye reste bi la làmb jox dëgg la liggéey la ko may te am na loo xam ne boo ko gëmee da muy dëgg ci yow nga téye ko yaatal ñëpp may ñëpp jàmm Gaston da koo dénk da ma jël Makan jël ma dénk ko dëgg la li ma wool ma Bécaye laat ma woo ko mu ñëw mu teg ko ma toog Makan toog ñu toog si mu ne acca li ma ni dénk naa leen Bécaye ñu ànd te bi mu lay dénk Bécaye bi suma xarit ku ne xam na sama digg ak moom yow yàqoo dara doo ma jëw ci moom doo wax la leen ci man xam nga kontaan naa ñoom Serigne ñoom Lam xale yaa ngoog yàqoo dara Sidi Ndiaye vraiment ñoom ñëpp Ibra Diouf Baba Diaw mii damay xale Bécaye ñoo kii day xale sa bëgg la nekk Canal 4 di liggéey dëgg la di créer emploi di liggéey salon yu doy waar di dëgg làmb ba pare am fit loolu bëgg lu baax kooku tamit mi ngi toog ni di promoteur waaye jëy seen fa mu nekk di kenn ci ñun ni koy nuyu di ñaanal suma ay soxna di gërëm waa ginnaaw raay di gërëm Seras Sévier yaar yi boucherie yi ñi fay liggéey ñëpp waaw ndeysaan suñu frère Jàmbur production ma ngoog ñu koy nuyu ñu ngi koy nuyu moom tamit def na ci làmb ji âge di gërëm waa Seras yëpp di nuyu ñëpp di gërëm waa ginnaaw raay di gërëm waa ñàkk di gërëm nit amul lu way juróom waaye naan di Camara bay di saw borom Kayar Marie John ñëpp maa ngi leen di nuyu dëgg la Alaaji Gassama Jaabi xalifa général bu Jidde Gassama suma baay Alaaji Gassama Jaabi maa ngi koy nuyu baax a baax a baax Bécaye daal dëgg la tey kontaan nañu ñu nit li may wax kontaan nañu xol la jógee vraiment tey bis la boo xam ne ku ñëw ci lamb ji sa xol sedd na même bu dee ne danoo daan sa mbër waaw xam nga ni tey bis bu rëy la ci lamb ndaxte combat yi neex nanu combat yi egg nanu combat yi technique feeñ na ci yaakaar naa ne ambiance am na xol yëpp sedd nanu tey ci bisu tey bi Bécaye rendez-vous bi le 2 juin la waaw le 2 juin diggante Jackson Lac Rose waaw X9 xale bi ñuy wax X9 ak Boylo xale bi ñuy wax Prince xale bi ñuy wax Prince waaw war a bëre ci journée boobu war nañ ci dëkk aussi am na beneen xale bu ñu bëree bi ñuy wax Saawaalo war na bëre ak Njaxas dëgg la loolu la Polygal war a bëre Prince ak Noa Clam loolu la 2 la te avant le 2 le 18 ñu nga jëm Kaolack Baba Diaw waa Kaolack xaar leen ñu Ndiaga Dollé dafa daan tey waaw Doudou Sané daan tey Doudou Sané daan dañoo bëri woon bi simple waaw Fadam xam na li may wax ñu ko jox ko jox bu métti Doudou Sané gañe ko par point te ñoom ñaar ñëpp gis nga dañu mel ñooy lay super lourd ci tournoi bi Jibi Ndiaye Ibra Diouf gaa yëpp a ngi nii ñu ngi gërëm ñëpp ñoom am di Moustapha jërëjëf kontaan nañu Baba ñu ngi lay nuyu bu baax Baba Diaw jërëjëf